أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه الراكعين الساجدين، ورضي الله عن قطب المكتوم وبرزق المختوم مولانا شيخ سيد أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه. سقانا الله من بحر فيده بأعظم الأواني، ورضي الله عن عامة الصالحين الأحياء منه والأموات. وبعد، إخواني وأقواتي في الله، نحييكم جميعا ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi ni déglu, gannaaw ba ñu tàmbalee sunuy wax ci turu yàlla, noo ngi delluwaat di sant borom bi subhanahu wa taala, di julli ci sangi-sanga yi te mooy sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. fa tabarakallahu, di kañ sëriñu sëriñ si muy Cheikh Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu. gannaaw loolu noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi sunu xalifa général di Serigne Babacar Sy Mansour. fa tabarakallahu, ñu ngi koy ñaanal borom bi subhanahu wa taala dolli ko wér, dolle ko yàggal ci suñu kanam, yàlla aaral ñu ko, làqal ñu ko fu yàq eggul, defal ko njabootam, defal ko sunu njaboot, defal ko njabootu bépp jullit ci barke sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. sembi mag ñi yi mu yenu, yal na ko yàlla taawul ba mu woyof toy, yàlla bàyyi ko xelam ba mu àggaleeg sagoom, yàlla musal ko ci saytaane nit ak saytaane jinne, musal ko ci noon bu nëbbu ak noon bu feeñ, musal ci njabootam, musal ci sunu njaboot ak njabootu bépp jullit ci barke sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi jël suñu nuyoo ci mboolem sunu kilifay diine ak mboolem sunu kilifay aada di ko teg ci loxo mu jotaleel ñu ko. fa tabarakallahu, di nuyu suñu buntu ci kër Seydi Hadji Malick muy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy ibnu Cheikh Seydi Mouhamadini Mansour radiyallahu anhu. nu ngi koy nuyu di ko ziyaara, di jël sunu nuyoo ak sunu ziyaara ci mboolem ko mu bokkal maam Demba Bunna di ko teg ci loxoom mu jotaleel ñu ko. ñu ngi leen di ñaanal borom bi subhanahu wa taala, yal na yàlla aaral ñu leen, yàlla làqal ñu leen fu yàq eggul ci barke sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. fa tabarakallahu, mbokk yi ni déglu, ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew, yéen ñi nga xam ne yéene ànd ak ñun ci seen njàngalem Laxdari yu, fa tabarakallahu ànd ci ak waa daara ji, ñu ngi ñëwaat ak yéen ci seen bind Laxdari yu bi nga xam ni fa tabarakallahu booba léegi ñu ngi ci tarjumaan bi. nama leen ko waxe woon ne leen Laxdari yu dafa sakkan, waaye tey ñu ngi koy def ci audio ndax ngant, ndax ñi nga xam ni fa tabarakallahu ñoo daan taxaw ba image bi di am may jàkkaarloog yéen, fa tabarakallahu kenn ci ñoom dafa am ngant. loola nag mënta ñàkk cib liggéey, looloo tax tey ñu def ko audio. aji ko nga xam ne moo am ngant ba mbir yi antuwul, fa tabarakallahu ñu ngi koy ñaanal borom bi subhanahu wa taala, ngantam loolu yal na borom bi subhanahu wa taala saafara ko ci barke sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mu mel ni ñu ngi woon ci ñaar fukki melo yi nga xam ne dafa war ci borom bi subhanahu wa taala. ñu ngi yemoon ci kartan, ñu ne leen kartan dafa war ci borom bi subhanahu wa taala.
ba maa ngi leen doon wax ne leen ñeenti malaaka yi nga xam ne danoo yenu arash ñaari malaika ya ñu ngay sàbbaal naan subhanaka allahumma wa bihamdika wa lakal hamdu ala hilmika wa ilmika malaaka yooyu ñu ngi sàbbaal yàlla naan ko ñu ngi tudd sak sell yow buur bay aji màgg ànd ak melo yu di way yëkkatiku ñu ngi lay sant yow de cant ñeel na la ci sa lewet waaye ak ci sa xam-xam yeneen ñeenti malaika ya ñoomit ñu ngay àndandoo bokk di wax naan subhanaka lahumma wa bihamdika wa lakal hamdu ala afwika ba'da qudratika ñu ngi naan subhanaka tudd nan sak sell allahumma yow buur bay aji màgg ànd ak melo yu di way yëkkatiku ñu ngi naan ko de cant ñeel na la nee na yow mi nga xam ne nee na cant ñeel na la yow mi nga xam ne yaay jéggale gannaaw sa kartan yow yàlla ku la tooñ nga mënoon koo faj ci saasa ndax bu dee kartan rek fa tabarakallahu am nga ko waaye nit dalay tooñ nga mel ni ku ko gisul fa tabarakallahu xoolal kon malaika yooyu ñu leen wax ñuy sàbbal yàlla di ko tagg di ko kañ loolu bokkoon na ci màndarga yi nga xam ne day wane ne yàlla daal sunu borom bi subhanahu wa taala borom kartan la waxoon naa leen ni malaaka yooyu da ngay gis ne ñoom ñu ngi sàbbal yàlla di jéggalul ñi nga xam ne ñooy jullit ñi ka annahum yarawna dhunubahum maanaam dafa mel ni ñoom dañoo gis seeni bàkkaar mooy nit ñi doomu aadama yi di mooy yàlla way jullit yi di mooy yàlla ñu leen di jéggalul seeni bàkkaar di ñaan borom bi subhanahu wa taala effacer leen seeni mooy te wëtte ko defal leen ak yiw tàbbal leen àjjana loolu malaaka yi saxoo di ñaan borom bi subhanahu wa taala kon fa tabarakallahu kon kartan dafa war ci yàlla waaye yi wane kartanu yàlla dafa bari bokk na ca sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu rañaane bi mu demee ba ci asamaanu benneel fekk na fa benn siq muy ginaar gu góor moom la ñuy wax siq njañ laa nga nëtëx maanaam verte waaye ñaari laafam ya bu ko tàllalee mu fees penku ak soowu nee na tànk yaa nga ca suufi suuf waaye bopp baa nga ca asamaani benneel sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam gi séq ga nee na bu ñu demee ba nga xam ni njël jot na nee na séq ga day sab la muy sabe mooy mu ngi sabbal yàlla naan subhanal malikil qudusil kabiril mutaali laa ilaha illa allahu alhayyul qayyumu nee na séq ga loolu lay sabe nee na subhanal malikil qudusi alkabiril mutaali laa ilaha illa huwa alhayyul qayyumu nee na mu ngi naan ko subhana tuddanaa sak selluk almaliki buur subhanal maliki tuddanaa selluk buur alqudusi bay aji sell alkabiri bay aji màgg almutaali kay nga xam ne mooy aji kowe laa ilaha amul benn buur bu nu war a jaamu ga di am njariñ ñàkk jaamu ga lor nekk ca ilallahu ndere yàlla mi nga xam ne mooy aji kowe mooy aji méngoo nee na amul benn buur bu nu war a jaamu ga di am njariñ ñàkk jaamu ga lor nekk ca kudul moom nee na alxayu mooy aji dund ji nga xam ne fàccewul ci luy dund alqayumu mooy aji taxaw ji taxawal lépp lu taxaw nee na séq googu bu sàbbaalee loolu yàlla sab ko bépp ganaar goo xam ne wala bépp séq goo xam ne yaa ngi ci àddina boo déggee loolu rek ci ngay am sañ-sañu sab ci ngay door a sab kon séq googu mooy sàbbaal yàlla sab ba noppi séqi àddina yi doog a sab fa tabaarakallaahu loolu it
day wane ne borom bi subhanahu wa taala mooy borom kartan ndax li koy jaamu bari na li koy jaamu fa tabarakallahu sakkan nañu te kenn xamu leen te li ci ëpp kenn xamu leen su ko defee kon yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala ci gàttal dan lay wax rek ne la kartan dafa war ci borom bi subhanahu wa taala nee na bokk na ci juróom-ñett yi nga xam ne dafa war ci yàlla mooy al iradatul amma mooy nammateef gu mat dafa war ci borom bi subhanahu wa taala yàlla day bëgg innahu huwa yubdi'u wa yu'idu wa huwa al-ghafurul wadud zul arsil majidun fa'alun lima yurid yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala moom mooy aji sos ji mooy aji delloo ji moom yàlla mooy aji jéggale waa kon bi mooy jéggale waa kon bi mooy ñeewaa kon bi mooy borom aras bu tedd ba mooy ki nga xam ne lu mu bëgg da koy def moom borom bi subhanahu wa taala kon yàlla day bëgg innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun wa yaqulu lahu kun fayakun yàlla lu mu bëgg rek day wax loola nekkal loola nekk kon loolu tegtal ci ne kon yàlla day bëgg yàlla fa am bëgg-bëgg bokk na ci juróom-ñeenteel jikko wala melo yi nga xam ne dafa war ci borom bi subhanahu wa taala mooy al ilmu mooy xam-xam yàlla dafa war a am xam-xam ndax àddina bu tol nii fa tabarakallah bu ngeen ko xoolee ni nu yëkkatee asamaan si muy juróom-ñaari asamaan tàllal suuf si sampa ci ay garab tàllal ci ay géej ak i dex fa tabarakallahu sampa ci ay montagne fa tabarakallahu orne ko ba mu rafet xam ngeen ne ingénieur bi nga xam ne moo tracé àddina war ngeen a xam ko am xam-xam la bu amul woon xam-xam du mën a liggéey lii mel ni àddina kon al ilmu xam-xam melo la boo xam ne dafa war ci borom bi subhanahu wa taala ana lan mooy tegtal ba ci ne yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala dafa am xam-xam alquran nee na ya'lamu ma fi samawati wal ardi wa ya'lamu ma tusiruna wa ma tu'linun wallahu alimun bi dhati sudur yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala xam na lépp loo xam ne mu ngi ca asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar lépp lu mu mën a doon nekk ci suufi juróom-ñaar ak asamaani juróom-ñaar yàlla xam na leen nee na xam na tamit lépp loo xam ne nëbb nañu ko ak lépp lu nu feeñal yàlla xam na ko ndax mooy ki nga xam ne moom moo xam mbooti dënn yi li nu ndëxëñ ci xol yi fa tabarakallahu yàlla xam na lépp ndax yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala moom mooy aji xam ji kon aaya boobu day wane ne kon yàlla ku am xam-xam la nee na fukkeelu melo bi nga xam ne dafa war ci borom bi subhanahu wa taala mooy alxayaatu yàlla dafay dundu waaye nag lan mooy wane ne kon yàlla dafay dundu kon dundu gi yàlla di dundu dafa war ci yàlla alquran yàlla nee na allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la taaxuzuhu sinatun wala nawmun yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala day dundu waaye dundam googule nekkul dundu goo xam ne lekk ak naan moo koy doxal waaye nag lan mooy tegtal ba alquran nee na allahu yàlla la ilaha amul benn buur bu nu war a jaamu go di am njariñ ñàkk jaamu go lor nekk ca ilaa huwa ndere moom yàlla alxayyu mooy aji dund ji fàccewul ci luy dundu alqayyumu mooy aji taxaw ji taxawal lépp lu taxaw moom de la taaxuzuhu sinatun wala nawmun moom de du ko jàpp nelaw du ko jàpp waaye gëmmentu du ko jàpp moom yàlla du nelaw yàlla du gëmmentu kon yii ay mandarga la yoo xam ne daf lay wane kon yàlla dafay dundu dégg nga am na feneen fu ñu waxati ni wa tawakkal ala alxayyi alladi la yamuutu wa sabbih bi hamdihi defe naa mu nga ca furqaan foofu lañ koy waxee mu ngi ci furqaan ci aya 58 yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala di wax ni na nga wakkirlu ci aji dundu ji
mooy buur bi nga xam ne du dee mukk kon yàlla ay day dëggal ne kon yàlla day dundu nga sàbbaal di sant sa boroom. bokk na ci melo yi nga xam ne dafa war ci yàlla muy fukkeel bi ak benn ak fukkeel bi ak ñaar mooy achamu wal basharu dégg ak gis. ñaari melo la yoo xam ne dafa war ci borom bi subhanahu wa taala. yàlla day dégg yàlla day gis. defe naa boo demee ci luqmaan di nga fekk mu ñu naan fa inna allaha samiun bashir ak fu bëri ci alquran yàlla de mooy aji dégg de aji mooy aji dégg ji mooy aji gis ji. dégg nga de kon yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala day dégg yàlla day gis. waaye bokk na ca fukkeel ba ak ñett ci melo yi nga xam ne dafa war ci yàlla mooy alkalaamu yàlla day wax. yàlla day wax ana lan mooy tegtal ba ne yàlla day wax. alquranul karim yàlla nee na wa kallama allahu muusa takliman yàlla wax na ak muusa ak wax muy ay kaddu. loolu defe naa mi ngi nisaa yi yàlla kon aaya boobu day wane ne kon yàlla day wax. nee na fukkeel ba ak ñeent ak fukkeel ba ak juróom ak fukkeel ba ak juróom benn nee na ak fukkeel ba ak juróom ñaar ak fukkeel ba ak juróom ñett ak fukkeel ba ak juróom ñeent ak ñaar fukkeel ba mooy yàlla daal kuy wax la waaye kàddu yàlla waxu yàlla bokkul ak waxu doomu aadama ndax yàlla waxam fa tabarakallahu wute na ak waxu mindeef. nee na yàlla aji kartanu la ku kartanu la moom yàlla. kartanu yàlla bokkul ak lenn moom yàlla te kartanam googu dafa nekk loo xam ne lu war la ci moom. yàlla day namm waaye namm yàlla ak namm doomu aadama bokkul. doomu aadama su bëggee da koy wuti yàlla nag su bëggee fa mu toog fa mu nekk lay wax rek loola nekkal mu nekk. nee na xam-xam dafa war ci yàlla waaye xam-xamu yàlla ab xam-xamu doomu aadama bokkul. doomu aadama li mu jàng moom la xam wala luñ ko wan tegtal ko ci moom la xam waaye yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala xam-xamam dafa peeg. xam-xam bu peeg boobu dafa war ci yàlla. yàlla dafay dund waxoon naa la ko waaye dund yàlla gi muy dund dund googu lekk ak naan du ko doxal kon bokkul ak dund mindeef bi. dund yàlla lekk ak naan du ko doxal. yàlla day dégg day gis waaye yàlla buy dégg nekkul ne yàlla nopp lay déggee yàlla kartan lay déggee. yàlla day gis waaye fa tabaarakallaahu nekkul ne ay bët lay gisee moom borom bi subhanahu wa taala. kon yooyu yëpp dafa nekk loo xam ne dafa war ci borom bi subhanahu wa taala muy ñaar fukki melo yooyu nga xam ne dañ koo tënk nekk ci seen jàngaleem Laxdariyu fa tabarakallahu kon loolu ngeen war koo xam. kon borom bi subhanahu wa taala nag ñaar fukki melo yii ay ni seeni safaan dafa jomb yàlla. seeni safaan dafa jomb yàlla. wa yastaxilu fi xaqihi taala ma yunafi hadihi sifati al ishrina al wajibata fi xaqihi taala. yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala ñaar fukki melo yi ñu la limal safaanam rek moom tam dafa jomb borom bi subhanahu wa taala. wa hiya al adamu alladi yunafi al wujuda. bu njëkk bi mooy ñàkk dafa jomb yàlla. ñàkk ñu ne yàlla amul loolu dafa jomb ci borom bi subhanahu wa taala ndax loolu kon day dàq ak nekkam. ñaareel ba mooy sosu dafa jomb yàlla ndax loolu kon day dàq ak jiitoom. waaye jeex dafa jomb yàlla kon loolu jeex day dàq kon ak desam. jeex moo tax jeex dafay jomb yàlla kon yàlla bu fekkoon ne jeex jomb ko kon dafay dàq ak desam. maanaam yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala di yemoo ak mbindeefi yemoo mbindeefi loolu dafay jomb yàlla. bu loolu amoon kon yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala kon moom ci boppam day mujj a yemoog mbindeefi. bu fekkoon ne yàlla maanaam moom ci boppam moom yàlla wuuteeg mbindeefi maanaam yem ak mbindeefi loolu dafa jomb yàlla. bu fekkoon ne yem ak mbindeefi nag am na kon yàlla moog mbindeefi ñoo yem.
yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala di aajowoo jëm ci barab di ko wuti wala mu koy wutlu loolu dafa jomba borom bi subhanahu wa taala. waaw kon loolu kon li nu wax ne yàlla dafa taxawe boppam dafa woomal ci lépp lu mu manti doon kon loolu dafay dàqu. yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala limu dafa jomb ci moom mooy ñu naan ñaari yàlla wala ñetti yàlla loolu jomb na ci yàlla. kon limuk yàlla ci jëmmam ja ak ci ay meloom waaye ak ci jëfam loolu dafa jomb borom bi subhanahu wa taala. kon ak wéetam gi mu wéet kon day dàqu. yàlla sunu borom bi lottu dafa jomb ci moom yàlla du lottu. bu yàlla lottoon kon kartan kon dafay jomb borom bi subhanahu wa taala kon kartan dafay dàqu. kartan gi mu am muy kartan gi gu matale gi nga xam ne moo ko jagoo kenn amu ko kudul moom kon loolu dafay dàqu. ñu ne nag ak cibeel dafa jomb borom bi subhanahu wa taala. ak cibeel dafa jomb yàlla. bu fekkoon woon ne ak cibeel jombul yàlla kon nammatéef moom ci boppam dafay dàqu. réer dafa jomb yàlla. yàlla du réer. yàlla du nekk koo xam ne xamul dara. yàlla joo xam ne xamul dara loolu kenn mënu koo dégg. yàlla dafay am xam-xam. bu fekkoon ne yàlla dafa réer kon xam-xamam bu matale bi ci mboolem lu mu manti doon comme xam-xam boobu dafay dàqu. dee tamit dafay jomb yàlla. dee jomb na yàlla. doo musa dégg ñu ne la yàlla la ñuy tàgge déedéet dégg nga de moo tax ñu ne la dee dafa jomb yàlla. bu jombul woon yàlla kon dund gi yàlla di dund muy dund gu sax gi dafay dàqu. dafay dàqu. ñu ne nag tëx jomb na yàlla. bu tëx dafa jomb yàlla looloo tax bu fekkoon ne tëx nag jombul yàlla kon dégg gi yàlla di dégg gu yaatu gi nga xam ne moom la amee nga xam ne mboolem nekk teefi daf leen di dégg kon loolu dafay dàqu. waaw waaye tamit gumba wala patt wala am benn sikk-sikk ci ay bët wala ci gis-gis loolu jomb na borom bi subhanahu wa taala. kon li nu wax ne kon yàlla day gis kon loolu dafay dali dàqu. ñu ne nag luu jomb na yàlla. yàlla du luu. bu fekkoon ne yàlla dafa luu kon li nu wax ni yàlla day wax ni ke alquran ay waxam la ak li mu daan wax yonent yi kon loolu dafay dali dàqu. kon loolu dafay dali dàqu. dafay dali dàqu kon yàlla kon wax ji nu wax ne yàlla day wax na ak Muusa kon loolu dafay dali dàqu. kon dañu xam ne yàlla daal moom daal lottu dëgg jomb na yàlla du koy lottu du ko jigeñ. dégg nga de ci beel yak réer ak nee na tëx ak dee yooyu ak gumba yooyu ak lu yooyu yëpp dafa nekk yoo xam ne dafa sori borom bi subhanahu wa taala. taala allahu an dhalika ulwan kabiran. looloo tax yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala kowe ci lépp lu mu doon. looloo tax yàlla kowe goo xam ne kowe gu rëy la. kon bu fekkee ni yooyu ñaar fukki melo yi war yàlla mu ngi noonu ak ñaar fukki melo yi nga xam ne dafa jomb borom bi subhanahu wa taala loolu dafa war nag yow mi nga xam ne jullit nga yow mi nga xam ne mu kàllaf nga xam ko. loolu la borom Laxdari yu di jàngal. lan moo dagan ci yàlla war nga koo xam. wa yajuuzu fi xaqihi taala fi'lu jamii al mumkinaati aw tarkuha fi l adami. yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala dagan na ci moom mu amal mbindeef yi dagan na ci moom mu ñàkk leen a amal. loolu dafa dagan ci borom bi subhanahu wa taala. kon yow mi nga xam ne yaay jàng Laxdari bi na nga xam ne yooyu yëpp dafa bokk ci li ñuy wax tashihu imaanihi. bu ñu wax al imaanu nga bokk na ci kii nga boo gënaa bu gëmee yàlla na nga gëm ay malaikaam comme ci yàlla lan jóge moom la doon faran fàcceel. kon mën na la wax ni nga gëm ay malaikaam. al imaanu bil malaikati al kirami wa huwa an yataxaqaqa al mukallafu bi anna lillahi ibadan mukramina maxluqina min an nuuri la yakuluuna wala yashrabuuna wala yanaamuuna wala yankixuuna wala yaxsuuna allaha taala fima amarahum wa yafaaluuna ma yu'maruuna. yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala yow jullit bi war nga gëm ne yàlla dafa am ay malaika yu tedd
malaayika yooyu war nga leen a dëggal bépp mu kàllaf war na dëggal ne yàlla am na ay jaam yu tedd jaam yoo xam ne yàlla moo leen bind ci leer muy ay malaayika muy malaayika yoo xam ne jaam yoo xam ne duñu lekk duñu naan duñu nelaw duñu sëy duñu mooy yàlla duñu def lu dul ndigalu borom bi subhanahu wa taala loolu jullit bu ne war na koo gëm loolu mooy malaayika yi yàlla mu ngi leen bind ci leer la leen binde ba pare te duñu lekk duñu naan waaye duñu nelaw duñu sëy duñu mooy yàlla mukk ñoom malaayika yi duñu def mukk sañu ñoo def dara lu dul la nga xam ne yàlla moo leen ko digal yooyu yëpp dafay bokk ci li ni wax tashihu imaanihi ndax yooyu yëpp yow mi jàngal Laxdari bi da nga ko war a xam nga bokk na ca ba tey nga gëm al imaanu bil kutubi samawiyatil muqaddasati na nga gëm mbooleem téere yi wàcce ci asamaan muy téere yu sell yooyule da nga ko war a gëm muy téeméeri téere ak ñeenti téere yooyu yëpp da nga ko war a gëm ndax wax naa leen ne leen yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala téeméeri téere ak ñeenti téere la wàcce ci suuf waxoon naa la ko ci sunu njàngale mi passé kon boog yooyu dafa war ci bépp jullit balaa ñuy nangu sa al imaanu billah yooyu da nga koy gëm yajibu ala al mukallafi an yu'mina bi anna allaha taala anzala ala rusulihi al kirami kutuban muqaddasatan ñu ne kon bépp mukallaf war na ci moom mu gëm ni yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala wàcce na ci ay yonentaam yu tedd yi ay téere yoo xam ne yu sell lañ hiya kalaamuhul qadiimu loolu mooy ay waxam yu jiitu wa awxaaha ilayhim mubayyinan fiha shara'i'ahu wa ahkaamuhu li yuballighuha ila xalqihi yursiduhum fiha ila ma fihi sha'adatuhum fil hayatayni su ko defee kon fa tabarakallahu mbokk yi ni déglu ñu ngi yam ak yéen foofu ci seen bindu Laxdari yu ngeen teg foofu baaraam insha allahu taala ba ñu dellu si waat ak jàmm di wax nag lépp loo xam ne jub na ci nan ko gërëme borom bi subhanahu wa taala waaye lépp loo xam ne juum nañ ko ci nanu xam ne sunu ñàkko xam-xam la ak suñu doy di ci kanamu yàlla waaye bu ñu sañoon lépp jub kon fa tabarakallahu ñu ngi yem foofule di leen laaj nag yéen ñi nga xam ne fa tabarakallahu yéene ànd ak ñun ci njàngalem daara ji ñu ngi leen di laaj mboolem xaaji cante yi ñeenti yooyu mooy yan ñeenti xaaji cante yi nga xam ne moo delluwaat ci borom bi subhanahu wa taala ñu ngi leen koy laaj di ci xaar seeni commentaire wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu